أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين ñu ngi nuyu ñëpp ku ci nekk sa tur ak sa jëmm ak sa kem tolluwaayam ci yàlla sa kem tolluwaay ci yàlla maa ngi ziyaare ñëpp di bëggee ñëpp alhamdulillahi rabbil alamin kàddu yi nag kàddu fàttali la te fàttali moom kenn rek la mën a jariñ mooy ki gëm rek la mën a jariñ kon kàddu gi tamit mu ngi jëm ci ki nga xam ne gëm na yàlla gëm ne yonentu bi yàlla mooy ki ko yónni gëm ne Cheikhu Tijaani moom mooy xaatimul lawliyaa yi gëm ne Mawlana Cheikh Ibrahim moom mooy alxilaafatul mutlaq wax ji mu ngi jëm ci moom ku gëm lii la wax ji di jëm ci moom ndax alquran moo ne wa zakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin na nga fàttali ndaxte fàttali dafay jariñ ñi gëm kon ñi gëm la sama fàttali gii di jëm ci ñoom te ñañu gëm ak ci liñ leen gëmee wax naa ko mooy ne dafa am ku ñuy tuddee Muhammadul Mahi Dalali wala nga ne sax Muhammadul Mahil Kufri wala nga ne Cheikh Muhammadul Mahil Kufri wala nga ne suñu maam Muhammadul Mahi Dalal suma tuddee turbe ak nu mu ko mën a tuddee nañ jàpp ne sama xol màggal na ko lu ëpp loolu fuuf te loolu yàlla rek moo ma ci doy seede dafay am yenn mbir yoo xam ne dafay dal ñooñu jamono léeg-léeg mooy ci sa biir jamono bi ngay dund nga tase ceeg koo xam ne ci biir jamono ji ngay dund ci lay dund waaye bokk bi ngeen bokk jamono bokk di nokki yaa ngi dégg léeg-léeg sax ngeen bokk benn dëkk léeg-léeg nga bokk di lekk ak moom di naan ak moom loolu mën na laa hiidu ba doo gis cër bi yàlla def ci moom ak may bi yàlla def ci moom ak xam-xam bi yàlla def ci moom ak éloquent bi yàlla def ci moom ndax mën naa doon kiiraay ci yéen looloo tax may fàttali sama bopp di fàttali ñëpp koo xam ne rek fàttali dana ko jëriñ maa ngi koy fàttali ci wax ji nañu bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax suñu xalifa bii te moom mooy xaadimul umma tur boobu la tànn na doon xaadimul umma mooy mu doon koo xam ne dafay liggéeyal xeet wi xeet ñi nga xam ne Baay Ñas dafa waxoon ne wal ummatu qasdi fihim an asuqahum ila hadratil barri rahimi ilahina xeet wi lu ma namm ci ñoom sama jubluwaay ci xeet wi mooy ma mangaleen yaa ngi dégg xàggale leen ci péeb yàlla ji yàlla mi nga xam ne mooy ku baax moom moo amee yërmande alaaxira maanaam sama jubluwaay ci xeet bi man baay sama yéene ci xeet wi mooy ma ommat leen àggale leen ci yàlla waxul aquduhum asuuquhum te am na différence siyaaqatu ak qiyaadatu ka nga xam ne moom mooy ommat ab qiyaadatu kooku moom day teg sa tànk téye sa loxo yaa ngi dégg waaye ki nga xam ne moom ommat ab siyaaqatu lay def mën na laa sempi rek sànni la nga xàgg ci yàlla te kooku Baay Ñas la alhamdulilah ci loolu léegi umma boobu Baay di xommat jëme ci yàlla la Pape Mahi tànn pour mu doon xaadimul umma pour mu liggéeyal xeet woowu di servir xeet boobu dégg nga wax ji di leen liggéeyal kon dafay baax waxtaanam ci mboolem jamono yi gis naa discours am yu bari yoo xam ne def na ko te ba mu koy def dafay fekk ñenn ñoo xam ne dañuy askanoo ci xadara fayda bi période yooyu fekk ñoom ñoo ngi nekk ci yeneen discours aussi may bàyyiloo sama bopp xel di leen ko bàyyiloo waxam yi mbooleem fu mu waxee nañu jël ay waxam buñ ko mënee def traduction en arabe français anglais médiatiser ko ba addina bi yëpp jot ko léegi ñu gis solution ci addina bi yëpp ndax
li tax Baye Niass tànn ko tuddee ko yaa ngi dégg Muhammadul Maahi dalal ki nga xam ne moom mooy far réer wala ki nga xam ne mooy far ab weddi tuddee bi ko Baye tuddee tur gi il faut tur gi def jeexintal ci moom ndax Baye Niass yàlla xamloo na ko lu weesu yàlla xamloo na ko lu teew yàlla xamloo na ko luy ñëwi ji te loolu yëpp am na preuve ndax ku ne inna ne qablal baraaya xubbu suxla jinaani yaa ngi dégg ak ki nga xabaane muraade qabla ilmi wa nashati wa min nii na wàllu kul wal kullu maanixi kooku da ngay xam ne njëkk dara di am fekk yàlla xamloo na ko bi lépp teewee yàlla xamloo na ko la teew lépp waaye la faddu yaa ngi tii tamit yàlla xamloo na ko ndax wax na ne yaa ngi dégg fa yatil masihu rijalu bi dinil imam al hashimi yatadayyanu hunalika amal faydu la shaklan tarasi wa arifi billahi wa sharu mutqani loolu rek firnde na ne moom xam na fitir luy ñëwi ci ndax luy tax ma ne xam na luy ñëwi ji ndax moom moo ne Insa dana ñëw góor yëpp ay góoram la ñuy doon ci diine yonent bi ci la Insa di def ci la tànn muy diineem ci lay diine woo li ma ci soxla mooy ci biir wax ji mooy ci joojule jamono la fayda bi di daj te amul sikki sàkkane doo gis lu mooy sama aarif billah doo gis lu doo sama taalibe sariya bi dañ koy xereñe kon ku wax ji kon kooku xam na li weesu xam li teew xam luy ñëwi ci kooku bu tànnee nit jox ko tur googu mu tànn nit jox ko boo defee tafaul ci tur googu da nga xam ne dëgg li tax Baye tuddee ko ki nga xam ne moom mooy far réer wala ki nga xam ne moom mooy far weddi kon da nga ciy déggee ñaar kii far réer loolu xam-xam moo fi mën a jëlee réer waaye weddi yàlla yi tamit ngëm yàlla moo mën a jële weddi yàlla fii te ngëm yàlla ak xam-xam yaa ngi dégg ku mu daje ci yow rek daanaka lépp daje na ci yow mu tombeek jamono joo xam ne lu toll ne yaa ngi dégg buuru Arabie Saoudi soxle woo ko yaa ngi dégg mu dem foofu xeli nit ñëpp dajaat li Baay di wax ne fa maa qatu fi sharq wal gharbi fatfadan ila makkatin illa li sham'i sadaa'i yaa ngi dégg bari na ñoo xam ne ñoo ngi dem màkk defuñ fa dara lu mooy xencu sama kat wi Baay ba mu ko waxee yàgg na ñu gis ay nit téye loxom di foon loxo Pape Mahi kon wax jooju Baay waxoon na ko waaye dëggu na yi tamit ci Pape Mahi ci ñeel ku yàlla xamal kon nañu bàyyi xel ay waxam internet yeeg seen YouTube yeeg télévision yeeg yaa ngi dégg tasaarekatu xibaar yeeg ñiy publier yeeg lu ne ñu ngi koy publier ci fayda bi waaye li ëpp solo ci ñu war koo publier ka xam ne mooy lisaanu Cheikh Ibrahim Niass ka xam ne moom mooy yaa ngi dégg moom mooy taxawee taxawaayu Cheikh Ibrahim Niass ci jamono ji ñuy dund kooku amul benn wax wala benn yëngatoom boo xam ne war na rëcc internet yeeg seenu pays bi yëpp dañ ko war a dugal bàyyiloo nit ñi xel Pape Mahi lii la wax ñu bañ a dugalaat dara lu mooy 3 jours weesu wala lu ko ëpp ñëpp mën a concentré wu ci waxam ñun ñu mën a jëriñu ndax bu dee xam-xam bi muy wax bu dee ñu ngi koy déglu amul lenn luy xew ci àddina bi ci zahir mbaa ci baatin lu mooy mu ngi ciy wax bu dee baatin mu ngi koy junj bu dee zahir mu ngi koy leeral ku ci nekk yaa ngi def effort bu dee pour ñu déglu la wala ñu déglu sa waay waaye ñun am nañu koo xam ne war nañoo mën a def effort waxam yi tasaaroo ci ñëpp te moom mooy Pape Mahi waxam yi dafa war a tasaaroo ci ñëpp te ñun taalibe yi mu tàmbalee man ak kudut man war nañoo fexe yi tamit def loo xam ne waxam yëpp dañ ko war a def waxam yëpp nag laa wax yi muy wax yëpp ñu koy fësal amul ne gàttalaat wax ju guddulaat barab bii la ko waxee ko barab bi war nañ ko def traduction ci ñetti langue yi bu ko waxee ci olof ñu yóbbu ko ci arabe yóbbu ko ci français yóbbu ko ci anglais tasaare ko ci addina bi yëpp médiatiser ko ñëpp mën cee jot ndax man gis naa ne solution addina bi tey ci moom la mën a jóge ci xel bu rafet ci xam-xam ci mën a boote ci mën a yare ci mën a éduquer kon nañu bàyyi xel ay waxam nañu bàyyi xel ay kàddoom ndax moom moo uutu Baay fii ci ñun te moom moo taxawee taxawaayu Baay lépp loo xam ne
ñu ngi koy mbébét ci suñu xel baay bu doon dund ci zaahir danañ ko jëflanteeg moom wala danañ ko itteewoo moom nañ ko bàyyi xel ci loolu. beneen bi ci topp mooy waxam yépp lépp lu mu wax ak nu mu ko waxee wax ji dal sa kaw ak mu neex la ak mu bañ laa neex ak wax ji doon wax ju lay dimbalee bañ laa dimbale wax ji dal sa kaw ak ñàkkaa dal sa kaw yépp moom moo ci yem. wax ji dal sa kaw ak ñàkkaa dal sa kaw yépp moo ci yem maadaama wax ji ci làmmiñam la jugee ñun ñëpp nañ gërëm la mu wax. ndax bu dee jeex ci yàlla Baay Ñas seedal na ko wilaaya toom seedal na ko ay jagleelam seedal nañ ko ay ngëneelam wattu na alquran firikatu alquran la borom xam-xam la di tukkikat la yarekat la ku mucc ci ay bi bakkan la lu ne moom ci biir. bu demee ba bàyyi sax tànn ko mu mën a wutu bàyyi ca gannaawam kon nañ ci jàngatee ne kon am na lu bàyyi def ci moom. kon nag nañ ko fonkal ay kàddoom ak ay waxam ak ay digleem ak ay bëgg-bëggam ak léppam ñun ñu tënku ci. itamit ñu bañ a eñaane kenn lu ko yàlla defal képp koo xam ne Pape Mahi tànn na la ak lu mu mënta dox moo xam nga ànd ak moom tukki wala mu tànn la am lu mu la fal wala mu am lu mu seede ci yow ak lu mu mënta doon ci àddina ngalle nañ ko nangul tànnam googu nañ ko jàppale ci tànnam googu. ndax nit kat bu fekkee ne am nga koo tànn pour ànd ak moom war ngaa roy ci moom war ngaa nangul ko itamit ay suwaam képp ku mu tànn naa def ak moom lii wala naa dem ak moom fii jarut benn mbindeef di ko gàllankoor ndax yàlla moom ay mbiram moom moo xam nu mu koy doxalee nit ku nekk rek na nga ko xoolee ci sa bopp bu doon nit dafa am luñ ko tànnaloo am luñ ko nar a fal wala am fuñ nar a ànd ak moom wala Pape Mahi wax ci moom kàddu gu rafet donc da nga def effort bu ne pour tasaare ko fu ne ndax gis nga ne Khalifa Cheikh Ibrahim Niass dégg nga moom mooy wax waaye bu dee waxu ko ci yow ci keneen la ko nar a wax bu dee itamit joxoñu ko ci yow ci keneen la ko nar a joxoñ yow kooku nga bañ nga bëgg koo kañ ngir ne ñaawal nga ay doxalinam ñaawal nga ay jëfam waaye nag boo ñaawalee ay doxalinam ñaawal ay jëfam ci xalifatu sahibul fayda tànn googu xamoo lan la ci jublu ndax li ci mën a làqatu bari na lool gannaaw moom mi tànn moom moo xam ak yàlla. kon maa ngi bàyyiloo sama bopp xel di bàyyiloo xadara Cheikh Ibrahim bi yépp xel nañu gën a bàyyi Pape Mahi mi xel wa illa bis dana ñëw ñun danañ wax ne kii ndekenti oo dañoo nekkoon ak moom xamuñu ko buñ nangu dugg ci loolu mukk bu ñu nangu dugg ci moom mukk mooy koo xam ne jafewut gis koo xam ne tëjul ay buntam koo xam ne àddina bi yépp xam nañ ko bu addoo rek addina bi yépp dégg ko koo xam ne ni mu xamee biir noonu la xamee biti kon yàlla jagleel nañu xalifa boo xam ne yàlla may na ko lool ku ko amoon fii ci kër kilifa diine yi nga bàkku ko nga valoriser ko nga ekkati ko ndax mooy benn xalifa boo xam ne firi alquran mooy benn xalifa boo xam ne jafewut yaa ngi dégg mooy benn xalifa boo xam ne njariñ ñi àddina ak alaxira yépp moom fas yéene na bokk ko nit ñi bay di joxe ay projet yu ñu war a bay nu ñu war a bayee lan moo ñu war a mën a andil koom-koom lu nekk mu ngi ciy wax ngalle réseaux sociaux yi ngalle internet bi ngalle télé yi yéen ñëpp maa ngi leen di discours am mu gàtt mu gudd lien bu mu ko mën a defee ak fu mu ko mën a defee fexe leen ngeen tasaare ay waxam mu jàlla ndax njariñu jot na ci jamono ji te njariñ mi war a jariñ addina gi yépp Baye Niass def na ko ci moom te buñ ko dégloo jox ko nopp rek danañ jariñ waaye buñ ko dégluwul joxuñ ko nopp duñu jariñu te jamono ji dafa am nu mu doxee dafay am nu muy doxee dafay doxee ci wàllu média te loolu ñi ko mën a liggéey mooy doomu pays bi nga xam ne ñoom ñoo ngi nekk ci réseaux sociaux yi yàlla may leen ñu mën a tasaare ay
waxi pammaa nañ fexe fu mu ko waxee ak nu mu ko mën a waxee seen yëpp dugalandoo ko am vidéo parce que ñeneen ñëpp ñu dugal ko bu mënee ñu def fexe mu dem ci télé addina bi yëpp di ko déglu loolu dafay gën di rafet ndax xalifa la koo xam ne maa ngi koy bàyyiloo xel ñëpp xilaafaam li ci xewee dafa bari lool te i tamit boo dul seetlu doo ko xam boo nekk borom yëg-yëg doo yëg loolu kon nañ bàyyi xel loolu bu ñu dara fatt suñu xel bu dara tëj suñu bët bu dara muur suñu xel bu dara téye suñu làmmiñ ba duñu bàyyi xel ci ay mbiram ndax moom mooy xalifatu saaxibil faydati moom moo uutu Cheikh Ibrahima Niass radiallahu anhu ci taalibe yépp kon moom moo feeñu waayu bàyyi yaa ngi dégg loo xam ne ñu ngi ko doon bébét ci bàyyi mun nañ ko yaa ngi dégg jox nañ ko déglu nañ ko bàyyi xel dégg nga wax ji li ma ci jublu mooy pour ñun ñëpp ñu gën a suñu njariñ mën a yaatu dégg nga wax ji moom mooy ki nga xam ne mooy xaadimul umma te yonent wax na ne dégg nga wax ji sayyidul qawmi xaadimuhum sangi gaaya mooy kan ki nga xam ne moom mooy ki leen di liggéeyal kon moom bi mu tànnee doon kuy liggéeyal xeet wi kon dañ ci déggee ne moom sang la ci sangi xeet yi moom kenn la ci ñooñu te dëgg-dëgg doon doomi Baay Ñas ci zahir doon ko ci baatin loolu rek doy na ab càng te moom lii la nekkee njariñ bi Baay def ci moom la fas yéene tasaare ko ci àddina gi yépp kon maa ngi ñaan yàlla ñun ñëpp nañu bàyyi xel loolu seen mbokk ci yàlla Cheikh Tidiane ñu ngi wasalaamaaleykum wa rahmatullah